juróom-ñaari sage yu conseil constitutionnel suwe nañu Benno ak Yewwi Sud Quotidien moo bind lu ni mel loolu nag mu ngi jëm ci ndogal bi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko ci coalition yii di Benno ak Yewwi ci élection palum député yu fanweeri fan ak benn ci weerum sulet journal bi yokk ci ni ñoom Yewwi nag dinañ mën a soppi seen liste bi nga xamante ni dañoo bëggoon tebbi yeneen nit dugal ñeneen waa Benno nag nee nañ ñoom jël nañ acte kii di Seydi Gassama Ndiaga Sylla ak Alioune Tine ñu ngi tàccu recours yi nga xamante ni Mamadou Diop Decroix Fadel Barro Serigne Mboup Adama Faye ak ki nga xamante ni mooy bu gëm sa bopp ñoom conseil bi dañ leen daal di neenal le témoin feelu ko di wax ni ñoom waa conseil nag repêché nañ ñii di Yewwi jox dëgg Benno Bokk Yaakaar mu mel ni nag ab décision bu sage la ñoom juróom-ñaari sage yi jël journal bi yokk ci ni conseil constitutionnel nag dafa daal di jël ndogal démb bàyyi liste départementale bu Yewwi fii ci Ndakaaru ngir mën a amal ay coppite ci seen candidat yile ci loolu ñoom juróom-ñaari sage yi nag dañoo daal di neenal ñetti recours yi nga xamante ni ñoom waa Yewwi dañ ko dugaloon ngir neenal liste Benno Bokk Yaakaar moom journal bi tamit ñëw ci ñaawteef yi nga xamante ni jamono ji bëri na ci réew mi mu samp ab laaj ndax sénégalais yi nag amuñu droit daal di tiit Vox Populi di àddu ci ndogal bi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko mu wax ni ñoom juge yi nag dañoo daal di jox dëgg Yewwi ak Benno waaye tamit rey yaakaar bi nga xamante ni ñeneen ñi am nañ ko Aminata Touré di àddu ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko muy wax ni kàddu yu ñaaw la moom leader Pastef nag da doon woo ndaw ñu daal di wàcc ci mbedd mi jàmmaarloog nguuru Macky Sall réew mi quotidien ñëw ci recours yi nga xamante ni Yewwi def na ko ba tax na moom dafa gis ni daanaka ñoom sage yi dañoo daal di sage alerte quotidien moom ci ndogal boobu noonu conseil constitutionnel jël ko moom muy wax ni ñoom conseil bi dafa mel ni dañoo daal di xaar pouvoir bi ñaar jox Benno benn Yewwi tamit ñu jox ko benn Les Échos àddu ci mbirum Xaasimu Ba mooy waa ji nga xamante ni moo faatoon soxna sii di Kiné Gaye fële ca Pikine rue 10 moom nag Xaasimu démb way l'enquêteur yi dañoo delluwaatoon ak moom ca bërëb ba ngir mu daal di wax nan la defee mbir mi lee moom Xaasimu di wax ni dafa yëkkati paaka bi ci saagam sol ab masque ak ab cap continué wu sax wax ji ci la commencé di jooy moom nag ba muy wane nan la faatee soxna si ak fanweer ak juróom-ñaari jam-jamu paaka yi nga xamante ni def na ko dafa commencé di def rek daal di yuuxu ca kaw di jooy lu mu jooy journal bi duñu xamal ni du tee tay jile dana dem ca nungu siin bàyyi jabar ji nag moom nangu na doomam yaayu Xaasimu moom jamono jile ma nga ca sûreté urbaine La Tribune tamit àdduna ci mbirum Xaasimu Ba moom mu ñuy wax ni Xaasimu démb ku moytuwul woon askanu Pikine dinañ ko def jëf ju metti ndax ñoom waa askan yi dañoo meroon loolu ba futtu ñoom nag ñu doon tàcc ñii di way takk der yi Bougane Gueye daani yëkkatiwaat ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ni moo ko moom di La Tribune moom nag muy wax ni ndogal bi nga xamante ni juróom-ñaari juge yu conseil constitutionnel jël nañ ko ab mbir mu doy waar la ko tuddee moom mu gis ne Macky Sall nag ay tàppet la daal di jël ndax dafa bëgg a wàññi doole kujje gi moom Bougane yokk ci ni ñun nag dinañ taxaw temm jàkkaarloog nguuru Macky Sall ndax ñoom dañoo gis ni moom Bougane nag la ñu bëgg a def lii di agneau du sacrifice fële ca Kër Massar mbir mu doy waar moo fa am benn élève bu toll ci classe 6e am fukki at ak ñeent moom nag moo daal di réer juróomi fan a ngi nii ñu koy wër conseil constitutionnel ndogal bi mu jël ci liste Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru Walf Quotidien nag ab cadeau bu ànd ak posan nag la ko daal di tuddee ci ñoom waa conseil sax ci la source a daal di àddu moom mu ñuy wax ni nag ñoom juróom-ñaari juge yi nag dafa mel ni woote ñaxtu bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon woote moo tax ñu daal di dellu ginnaaw Aminata Touré sax di àddu ci mbir moomu di wax ni moom Ousmane Sonko ndax lu julli sax ngir jàmm bañ a am ci réew mi Direct News ci moom Sonko sax la daal di àddu ak ndogal bi nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko moom journal bi nag samp ab laaj ndax loi bi lañ daal di jël wala menace yu Ousmane Sonko ak ay ñoñam nag ñoo tax ba waa conseil jël ndogal biile ci mbirum Xaasimu Ba ci la l'Observateur tamit daal di àddu diñu wax ni ñoom waa police nag teg nañ loxo ki nga xamante ni mooy yaayam imam bi nga xamante ni moo doon tudd ngénte Xaasimu Ba boobu moom nag bi mu yëgee mbir mi dafa daal di dakkal tudd bi dem yoonam ki nga xamante ni mooy jabaw Xaasimu Ba jamono ji nag waa askanam nanguwaat nañ ko delloo ko këram Libération moom daanaka dafa gis Xaasimu ab waay la boo xamante ni waay ju doy waa ba pare bëgg xaalis ndax bis bi muy def ñaawteef yilee ba midi jotee dafa dem ci ndaw suñuy wooyee Emu Mbay moom mi nga xamante ni dafay liggéey ci mbirum koppax nekk fële ca Pikine jàkkay ndànk-ndànk kooku nag ci la ko daal di jox ab caabi ak 2 millions yoo xamante ni moom Xaasim moom la sàcc ba mu jugee ci kooku moom Xaasimu Ba ci la daal di dem jëlaat tamit koppar yu toll ci 200 000 junni
ba juróom benn waxtu jotee naam xaalis boobu nag mu am teewul moom xaasi mu daal di arrêté ndax ci la daal di faat soxna sii di Kiné Gaye ba koppar yi mu ci am nag toll ci 3 millions ak lu teg bés bi nag ñëw ci ñaawteef yi nga xamante ni jamono ji fees na dellu ci sunu réew moom nag askan wi la joxoñ baaraam li ko waral dong mooy mbirum koppar ak mariage ngénte yu bëri yi nga xamante ni dañ koy amal fii ci réew mi te dara waralu ko lu dul xaalis moom journal bi sax di méngale mbirum faatu kii di Kiné Gaye ak beneen soxna boo xamante ni dañ ko faatoon muy Fatoumata Makhtar Ndiaye maître Pape Xaali Ñaa xam-xamam màcc ci wàllu wi moom yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi moom nag askan wi la joxoñ baaraam beneen naataangoom di Benoît Tine tamit feelu ko di wax ni ñoom askan wi lu jig njaak ñooy njaak Sadio Mané ak doomu France bii di Karim Benzema ñoo nekk ci xët mu njëkk journal bii di record ñoom ñaar nag naa jàmmaarloog ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai gëlee mu nekk final Ligue des champions waaye tamit ñoom ñaar nag ci bis boobu tamit ñu war a dëggal seen bopp ci kan moo siy jël lii di ballon d'or bi moom doomu Sénégal bi sax moo nekk ci xët mu njëkk journal bii di stade tey jilee tomb ci fukki at ba mu ñëwee ci équipe nationale ba tax na fukki at yooyu nag moom Sadio journal bi gis ni defal na mbir yu am solo sunu réew di Sénégal Balla Gaye 2 moo nekk ci xët mu njëkk journal bii di sunu làmb mu nekk fa nag di xiiru ba tax na journal bi gis ni moom Balla Gaye nag daanaka ab gaynde gu xiif la